ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokk yu tedd yi ñu ngi àndaat ak yéen ci seen jotaayu fiqhu nag ni ma koy waxee toujours dafa soxla teew ndax soo absenté rek am lu la raw soxla teew. am na ñu ko jàppee lu jafe wante jafewut ci ku teew laa wax waaw ku am xudur. léeg-léeg fukki minutes yi ngay déglu bind bés bu ne seytaane na la dafa métti fàtte loola ne ki ko préparé mën na am def na ci ay waxtu. xam nga mën nga def ay waxtu pour am fukki minutes comme mën nga ko bañ a def waaye ki mën a préparé darsu waxtu pour jox la ko ci fukki minutes déglu ko rek warul jafe. te bu ñu xoolee yi ñuy def ci bés bi yi ci wut xam-xam ëpp solo bari na te duñ ca yokkat parce que dañu nekk ci suñu comfort zone. waaw rawatina xam-xam nag bu nga xam ne yonentu nee na ku yàlla bëggal yow rek jox la ko man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin muy xam-xamu fiq. moo tax kuy toppatoo xam-xamu fiq rek yëgal ne yàlla bëggal na la jàmm. waaw ku ko sàgganee nag tabarkalla. te yi tamit la jàngalekat ba waxoon ni if you only do things you are good at you will never learn anything. su fekkee li nga mën rek ngay def nee na kañ ngay yokk doo yokk mukk. waaw benn bindkat defe naa how to read a book la tudde téere ba mu ni léeg-léeg nga gis ku yore téere ne téere bi dafa ma ëpp parce que dafa ëpp sama bopp mënuma ko lire mu ne loolu rek a tax nga war ko lire nag. waaw moo tax ñu ngi encouragé suñu bopp te di encouragé ñiy déglu yëpp. waaw surtout ñuy déglu tey teewul tey def lecture di ko baril. amoon nañu sëriñ bu nga xam ne du génn mukk te yorewul téere ci la ñu ko jëlee ñun ba du ñu dem fenn te yorewuñu téere. waaw mënul nekk bu ñuy tukki sax suñu bagage yëpp daanaka téere lay doon ndeysaan. moo tax bu ma gisee jullit bu bóot daf may jaaxal. waaw jullit bu wéet kooku kenn mënu ko dégg. kon nag ñu continuer ca lancé ba ñu nekkoon. waxoon nañ leen ne boroom xam-xam yi seen delluwaay ci naka lañoo jëfandikoo qadiya bi di wala nan la ñuy def ci qadiyatu sujudi sahw sujootu njumte yu juróomi xadis la dellu muy ñaari xadisu abu hurayra ci saxiixayn ak xadis bu abu said alxudri ca muslim bu ibnu mas'ud ca buxaari ak bu ibnu buxayna ca saxiixayn. xadis yooyu ñu jàngoon ak yéen barke démb ca la shafi'iyatu sukkandiku, malikiyatu sukkandiku ci, xanabilatu sukkandiku ci, al ahnaaf sukkandiku ci. ñu xool ku nekk ci ñoom nan la ca sukkandikoo ak bu ñu jeexalee nan la ñuy gisee ne gis-gisu imam Malik niñ ko waxee woon moo gën a mucc. waa kër Shafii rahmatullahi alayhim dañu wax ne sujjóot yëpp qabliyu la balaa ngaa sëlmal la.
ñu tegtaloo xadisu Abu Saïd al-Khudri. Abu Saïd al-Khudri xadisam jooju yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di wax ne ku sikk ci julli xamut ñaata la julli ñettam ñeent na wëcci sikk ga te yokk ci li mu wóolu. bu paree mu sujjoot ñaari sujjoot balaa mu sëlmal. su fekkee juróom la julli woon ñaari sujjoot yi tollanti nañ julli ga. su fekkee ne ñeent la ñaari sujjoot yi toraxal nañ seytaane. xadis jàng ci Muslim. waaye li leen di raddu mooy xadis yi nga xam ne baada salaam daf cee ñëw. mooy xadis yi nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf cee digale ñu sujjoot gannaaw sëlmal, ñu taawil ko. waa kër imam Shafii taawil ko. naka lañ ko taawile? ñu ne bépp xadis boo xam ne maanaam am ci ñoom ñu wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ji ñu wax ne dafa sujjoot baada salaam, qabla salaam la naroon a sujjoot waaye dafa fàtte, moo tax mu sujjoot baada salaam. loolu nag lu sori la ndax dafa soxla tegtal te amut ko. ñaareel bi am ci ñoom ñu ne sujjoodu baadi nekkoon na gaa waaye des koo folli. loolu dafay soxla dalil te amul dalil. loolu it lëngal la goo xam ne ànd naag jàppandik boole. hadis yi bu ñu leen mën a boole ba ñu dëppoo bu lëngal. ñu tegtaloo yi ci xel. ñu ne ndax sujootu jamaj jàngu wàññeeku la ci julli. gannaaw da ngay jàng wàññeeku ci julli, lu ñuy jàng ca biiram lañ ko war a jàngee. booy jàng jëmm ca jëmm ja nga koy jamee da nga koy jàngee. bu fekkee ne sëlmal nga génn nga jëmmi julli ji kon mënatoo koo jàng. ñu ne kon sujoot xabli yu la war a nekk, gannaaw dafay jàng julli te looy jàng ca jëmmu ja ca biir jëmmu ja la jàng ba nekk. doo bàyyi ba génn jëmme la ngay jàng mooy fixe. al-Ahnaaf mooy xanafiyatu ñoom ñu ne sujoot yëpp baadiyu la. ñu tegtaloo xadisu Zul Yadayni ak xadisu Ibnu Mas'ud. Zul Yadayni xadisam jooju yonentu sallallahu alayhi wa sallam sëlmale ci ñaari rakka yi, ñu fàttali ko mu indiwaat ñaari rakka ba mu sëlmale sujjoot baada salaam. xadisu Ibnu Mas'ud ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa julli tisbaar juróomi rakka ba mu paree sujjoot baada salaam. ñu ne kon sujjoot yëpp baada salaam la war a nekk. ñoom it ñu def ni waa kër Shafii taawil xadis yi nga xam ne sujjoodu qabli yoo ci nekk. ñu ne qabla an yusallima njëkk muy sëlmal maanaam mi mooy njëkk muy sëlmal ñaareelu sëlmal. maanaam aji julli ji bu ne assalaamu aleykum balaa moo sëlmal ñaareelu sëlmal mu sujjoot ñaari sujjoot. wala qabla an yusallima ñu ne mooy njëkk muy sëlmal ci sujjootub jamaj bi. mooy aji julli ji bu jullee ba noppi ba sëlmal sujjoot ñaari sujjoot soog a sëlmatub jamaj bi. ñu ne qabla salaam loolu lay firi waaye firiwul njëkk sëlmal dëgg-dëgg sëlmali julli gi. loolu it amut sikk ne tumuranke ne lool, lu sorik am tegtal la maanaam du luñ war a mën a tegtaloo. ñoom it ñu tegtaloo xel ñu ne sujoodu sahwi lu tax ñu yoonal ko mooy dafa am soppiku gu am ci julli gi, te julli dañ ko limité ne nangami rakkaa la, nangami sujoot la, nangami rukoo la, nii la war a mel. su fekkee nag ne danga juum ba tax nga soppi melo wañ ko melaloon, nga nar caa sujootaat yeneen ñaari sujoot te sëlmaloo, yokku nga ko soppeekuti. kon nag jaadu na sujoot yi nekk gannaaw buñ sëlmalee. ngir lan? siyaanatan li maqadiri salaati, ngir ñoŋeel dayo gi nga xam ne dañ koo daytalal julli. ñoom ñëpp nag imam Malik tontu na leen ne leen ku nekk ci yéen ñaar xadis yu wér wuute na ak yéen zawahirul ahadis yi wax ne
yonentu sallallahu alayhi wa sallam sujjoot na sujjoot qabla salaam dafay worook li nga xam ne moom la waa kër Abu Hanifa ta wax. xadis yi wax ne yonent bi sujjoot na sujjoot baada salaam dafay worook li nga xam ne moom la waa kër Shaafi'i yi wax. soo ko defee kon nan la ñuy doxalee imam Malik ne dañuy soobu waayu boole, mooy loo xam ne nii buñ ko defee xadis yëpp danañ leen mën a jëfandikoo te mu dëppoog fiqhu, ndax ci wàllu googu la ñuy yëngatu. mu ne buñ xoolee xadisu ibnu Buhaynata dañu gis ne dañu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fàtte taaye digg bi muy taaye gu njëkk, moo tax mu sujjoot qabla salaam ngir ne dafa wàññi ci julli gi. kon ñu xam ne kon fépp foo xam ne wàññeeti nañ fa rek qabla salaam la ñuy sujjoot. yonent bi dafa sujjoot njëkk muy sëlmal ngir lan? dafa fàtte ab taaya, fàtte goog mu fàtte ko wàññi la, gannaaw wàññi na mu sujjoot qabla salaam. kon fépp fu ñu wàññeeti ñu sujjoot fa qabla salaam. buñ xoolee xadiis ibn Mas'ud gis ne yonent bi dafa yokk benn rakk ndax juróomi rakk la def tisbaar. xadiis Zul Yadayni gis nañ ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sëlmal ci ñaareelu rakk bi, kon dolli na sëlmal bu ca bokkut ak wax ja nga xam ne am na ca ci Zul Yadayni bi mu waxee moom mu tontu ko ba mu wóor ko ne ko dafa sëlmal te jotagut mu indi la ca des. bu mu indee yeneen ñaari rakka yokk googu am ci biir julli gi ngir fàtteloo gi ko yàlla fàtteloo ngir mu mën a yoonal tax mu sujjoot baada salaam. kon ci ñaari hadis yëpp yokk a tax yonent bi sujjoot. kon nag fépp foo xamee ne yokk am na fa gannaaw sëlmal la ñuy sujjoot, bu wàññi amee njëkk sëlmal la ñuy sujjoot. bu ñuy wax wàññi nag ponk taxut ñuy wax, ponk moom buñ ko wàññee fokk ñu indi ko. bu dee sunna lañ wàññi nag loolu buñ duggee ak xuus ci biir sujoodu sahwi daañ ci ñëw. moom it mu tegtaloo xel gannaaw bu mu tegtaloo teg siile ne sujoodu sahwi bu fekkee ne la ko waral wàññeeku la dañuy jàng te jàng kon ci biir julli gi la war a nekk, warta nekk ci biti. mu dëppoo caag ñoom imam Shafii ñoo waxoon loolu. mu ne bu dee sujoodu sahwi dolli la, kooku lay tax ñu koy sujootal mooy toroxal seytaane, moo tax jaadu na mu nekk ci gannaaw buñ sëlmalee, ndax ñaari dolli duñ am ci biir julli gi. buñ ko defee ci biir julli gi ñaari dolli dafay am. fii mu dëppoo faak nazariyatu waa kër Abu Hanifa, gis nga boole ne seen ñaari nazariyatu yëpp jëfandikoo hadis yëpp fiqhu nangu lim def mu make sense lool sax. moo tax béppuk wàññi qabliyu la, béppuk yokk baadiyu la ci sujjoot. moom daal bu ñu bëggee tënk dañuy wax ne ñaari ilimaan yi muy Abu Hanifa ak Shafii dañoo lëngal yenn xadis yi te boole leen jàppandi. imam Malik ak Ahmad ñu soobu boole xadis yi te boole bu jàppandee moo gën a yell wala moo jaadu sax, waruñoo lëngal. waaye bu ñu xoolee diggante Ahmad ak Malik it dafa indi munasabatu ci tàqali diggante wàññi muy sujootu qabla ak diggante yokk muy sujootu baada. te imam Ahmad moom dafa ne fu yonent bi sujootoon baada ñu sujoot fa baada, fu sujootoon qabla ñu sujoot fa qabla. foo xam ne amul dara lu ca wàcci mooy xewutoon ci dundu yonentu wala ci julli yonentu ñu sujoot fa qabla. kon bu imam Malik bi mooy gën a dëppoog texte yi, moo gën a dëppoog tamit fiqhu xel tamit nangu ko. moo tax boroom xam-xam yu bari yoo xam ne bokkuñ sax ci ngiram ànd ak moom ci masala mi. nga gis ne masala bu fekkee ne sa ngir meneen ngir def ko caa gën a dëppoog njub, bul cot loo ba ne man ci ngir sàngam laa nekk. bu doon loolu kon imam Nawawi du bàyyi waxi Shafii ànd ak Malik ci bile masala. hada ñu taxaw fii tabarakallahu ba ëllëg ak jàmm ñu delluwaat ci jotaay bi. di leen fàttali rek ni képp ko xam ne yaa ngi déglu yi la raw yëpp mën ngeen ko dabaatal ci ICFA TV, mën ngeen ko dabaatal ci ICFA TV, icfaonline.com.
wala ci Facebook page Facebook bi ICFA TV on YouTube ñu leen di fàttali ngeen subscribe maanaam ngeen inscrire te bés bouton notification yi nga xam ne lu ñu dugalati foofu rek da ngeen bokk ci ñu koy njëkk a seetaan bi idnillahi tabaraka wa taala di leen fàttali diine bi nga xam ne moom la ñuy organiser fin d'année bu nekk te mu war a am le 22 bi ci weer wi ñuy dugg bi idnillahi tabaraka wa taala yal nañ ci yàlla yóbbu hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute Al Madina Travel Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bi